waaw salaam les patriotes maa leen ni di leen ziar seen frère Cheikh Anne maa leen di bégee voilà sama gars yi message bi nga xamante ni maa ngi koy partagé ak patriote yëpp message bu jógee si président Ousmane Sonko la mu yóbbante ko képp koo xam ne ne yaa ngi yor plateforme ñu ngay wax ñu lay déglu wala nga ne sa kër wala nga nekk benn muuru bu ne diaspora wala benn faatu ngeen woote Sénégal wax xale yi ñu dem jëli seen carte électeur carte d'identité sama gars yi carte électeur yaa ngi fees dell fa ngeen bindoo woon président Ousmane Sonko man leer na ma ne su génnoon yàlla na ko yàlla génne léegi bu génnoon léegi discours bu muy njëkk a def mooy dem leen ngeen jëli carte yi parce que carte yi pour gagner 2024 carte gi dafa leer ne Pastef incha allahu rabi 2024 dafay jël réew mi moo tax jëli carte yi am solo gars yi dem leen ngeen jëli carte yi ku amoon Pastefu dem bindu ci ngir yàlla amal Pastefu dox dem nànk jëli sa carte électeur am na nag ñuy wax naan carte yi gars yi dem jël gaal gi ak ñu jël yoon Nicaragua bi ñoo moom carte yi mais gars yi ñu ngi jëli seen carte yi parce que ñu bëri dem nañ pare na ci mais dem nañ ngeen jëli carte yi yaay booy yi ne si kër yi fexeel képp ko xam sa yaay mu ngi si kër gi wala sa tante wala sa maam voilà wala maire yëpp paa yi ñoom seen ngeen ñaax leen ñu dox nànk dem jëli seen i carte jar na sax yow boo ñëwee si kër gi nga laaj kenn ku nekk ndax yow jël nga sa carte diw mbaa jël nga sa carte boo demee place ba fa ngay liggéeyee nga laaj leen ne ndax jëli ngeen seen carte électeur parce que Sonko mi ngeen di yërëm Sonko mi nga xamante ni ñu ngi ko teg lu métti te Sénégal tax ñu teg ko moom lenn rek la bëgg lenn rek ngeen ko mën a jàppalee lenn rek moom la mën a jàppalee réew mi moom mooy ngeen jox ko seen carte googu noonu comme moo koy jox réew mi parce que xeex bi ñaar la de dafa am résistance yoo xam ne résistance yi dafa bëri ay façon dafa am résister boo xam ne ak focus boo xam ne maanaam lu jot rek ak étape boobu yow da ngay fexe matal ko bu dee jëli carte moo jot yow dama jëli sa carte électeur bi nga xam ne bindu woon nga soo bindoo ba woote jot nga woote ñu bëgg a foqati sa ay carte bëgg a xeex bëgg a foqati sa victoire nga taxaw na xeex génne lépp loo am pour arme pour xeex parce que carte yi sa arme la bokk waaye ñu bëgg a nangu sa woot sàcc sa ay carte loolu na su boobaa xeex dafay jot mais xeex buñ xeexut Sonko waaw Macky Sall li muy def ni xeex rek moo ko fi mën a jëlee wala buñ xeexut nii naa waaw mais bala ngaa xeex dama jëli sa carte d'abord Macky Sall pour nga xeex ak moom da lay tooñ bu mu la tooñ am na xeex booy xeex ak moom léegi nag fi ñu toll nii ba bindu mi jotee dafa def moyen de xaw ma 1 mois la def xaw ma 3 mois la bindu mi war a doon mu def ko benn weer xam nga ko bëggul nga bindu bëggul nga am carte léegi nag bi nga bindoo ba pare carte yi génn moom mu lay nëbbu ne carte yi génn na bi mu lay nëbbu ne carte yi génn na pour nga mën koo dem récupérer ji xam nga kooku xam na ne 2024 dafay jeexal si réew mi mais yow dama jëli sa ay carte parce que ñun comme li may wax patriote rek ñun ñoo moom plateforme yëpp luñ bëgg mu siiw luñ bëgg nit ñi yëg ko nit ñi danañ ko yëg kon nag loolu yëpp bu amee kon lan moo jaadu mooy bu carte yi jotee mënuñoo dugg si ay détails wala di wax loo xamante ni leneen loo xam ne Sonko waxu ko mooy ñu fexe dem jëli carte électeur yi ñu fexe ba nit ñi dem jëli seeni carte ñu ñaax képp koo xam ne yow bindu woon nga dem jëli sa carte ngir yàlla dem nañ ngeen jëli carte yi jàpp leen si président Ousmane Sonko moo bëgg loolu moo ko santaane man lii may wax du samay kàddu mais même bu ko waxtoon sax man dinaa def vidéo ne nit ñi dem jëli seen carte keneen dana ko def parce que loolu mooy résistance bi d'abord da ngay fexe am Macky fu mu la tooñee fu ne rek yow am nga fooy résister ba ñoom duñu am seen dëgg ci suñu kaw parce que ku ne xam na ne 2024 incha allah changement dafay am loolu moom dafa leer nañ ñi ci nii wala si naa loolu ñëpp adduna bi ñëpp koy wax yéen Sénégal rek waxatoo leen ko changement bi kenn du jiite Sénégal ku dul Pastef amul keneen kuy diriger Sénégal 2024 incha allah ku dul Pastef ndax ñëpp loolu dafa leer ba pare. léegi nag ginnaaw bi loolu weesoo gis ngeen jël nañ delluwaat si plateau yi la ma leen daan wax rek si laay dellu si waa ji saa boo koy dóor ba mu sukk yegg suuf rek. tant que mu ngi dégg président de la république rek dafay riposter Macky Sall foofu la toll maanaam Macky dafa dem ba ñàkk combat bi bañ mëne ko gagné ko ba nga xam ne moom ñàkk na lépp yoratul dara léegi nag même presse yi yenn presse yi bàyyi nañ ko mu dem génn jiwaat ñi nga xam ne seen juddu kenn ñaanul yàlla juddoo façon juddu yooyu parce que mënoo maa comprendre nit ñu ne la yow sa waajur bi la jur ak sa yaay ak sa papa benn journaliste bu ne foofu si réew mi yéen a ko gis ngeen ko génne nañ ko parce que nit koo xamante ni yow na nga juddoo maanaam sa ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay bu leen jur kooku jombu la def dara lu bon si àdduna kooku loo ko def loo mu def ko loo ko wax loo mu wax ko foo ko teg ay tànk mu teg ko du sama ay kàddu ay mag ay kilifa Sénégal dafa tuuti man mii ku rek la ku doon laaj samay mbokk léegi te ngi sama mbokk yëpp mais na man si juddu bu baax bi gën laa juddoo ñun ñii ñëpp
juddu bi ñun ñii ñëpp jomb nañoo juddu façon juddu yooyu maanaam yow yàlla yow maanaam yàlla sax nga amal problème yàlla mi la sàkk nga ki la jur bokk ak sa yaay benn baay maanaam allahu akbar léegi kooku mooy dem si télé bi di fa duulal Sonko maanaam kooku ay fen mooy li gën a tuuti si li muy def ndax ñoom ñëpp muy ma dambal jaañ muy doomaram boobu Seck muy keneen ki nu mu tuddati Moustapha doomaram jaxate boobu noonu ngeen baal ma nag parce que léeg-léeg dafay baax nga ñaanal leen léeg-léeg nga am wax leen li ñu doon parce que ay doomu xaraam lañ doomu xaraam ma boo ko déggee sénégalais moo ko ñaawa rek waaye doomu xaraam mooy koo xam ne dafa juddu si lu xaraam waaw ñooñu dañoo juddu si lu xaraam lu daganut moo tax si lu xaraam rek lañuy dox voilà léegi nag ñun dañoo dépassé ñun ak ñoom ñun dañ leen a dépassé ndax Sonko Moustapha Diop Walfadjri moo daan wax ne Sonko cuuraayu dëmm la mais léegi ñun li leen di wane ne gañe ngeen dañoo gañe combat bi mooy ñun ñooy cuuraayu dëmm yi maanaam ñun patriotes yi de ñun mbuujaa mbuuj yi ñun taalibe Sonko yi ñun doomu Sonko yi ñun patriotes yi ndawaan yi ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti si mbiru Sonko léegi ñun ñooy cuuraay yi maanaam ñoom xam nga lan moo leen tiital lii yëpp li ko waral mooy parrainage bi taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko si parrainage bi loolu mooy wax ji taxawaay bi nga xamante ni am ngeen ko si parrainage bi adduna yëpp non Sonko du nit précisément Sonko non bala maa dee ñu naan non Macky Sall dafa mën a politique ban mën a politique mooy nga yor armée yor police di dal sa peuple loolu mooy mën a politique ki mën a politique mooy Sonko mi xëy ne leen ñu toog ñu naan parrainage du am parrainage du nii nag naa ñu koy écarter pour bañ moom bu mu def benn bruit si parrainage bi parce que bañ bruit moo tax ñu dem tëj ko fee ñu ko tëj noonu bu mu defati benn bruit waaw ba pare palais ba maanaam audience yi ni am si kaso ba moo ëpp audience su palais ba ay kilifa di rang di jooy ne dañ ko bëgg a gis di ko fekk ko fa mu nekk muy xool ku muy dalal ak ku mu du dalal palais ba moom amatul sax audience far voilà mu xëy ne leen damay wax ñëpp gisandoo ko mu tegal leen pièce la mu waroon a wax la mu bëggoon a wax na ko ndax yéen defal ngeen ñu sax publicité parce que yéen a tax ñu xam 111 bi nga xam ne mooy suñu fiche parrainage bu baax mu indi leen Diomaye Faye ne leen ne Diomaye Faye dem leen ngeen parrainé Diomaye maanaam bu Diomaye amutoon sax Sonko dana uti ab xaj ne nañ parrainé xaj boobu te boobaa ñun dañuy parrainé xaj boobu noonu voilà ndax Sonko lu mu laal moo gën lu mu laalu waaw tekkiwul ne waxuñu ne Diomaye candidat am le maanaam da leen di woon rek dooleem jël benn booyam ne leen parrainé leen ko te mu ngi si kaso bi moom waxut koo xam ne wax rek la daan def bu toogee wax waaw léegi ñun waxam déglutuñ léegi day yóbbante rek waaw day yóbbante rek ñu yëngal àdduna ngeen di jëfoor ñii génn fii di fen naan 30 milliards yéen da ngeen a fen ba amatoon la leen fen xaw ma 30 milliards xaw ma 20 milliards yow Sonko koo xamante ni yow Sonko léppam dañ ko yoral lépp dañ koy defal ay militants am ñoo koy defal kooku fu muy jëlee kooku bu ne yor milliards mu nëbbatu koo xam ne génnu Sénégal passeport am ba mu ne tël ba ngeen ko dàqee ngeen nangu passeport am kereel ko viol génnatul réew mi yónnewu demul dikkut Diomaye mi nga xam ne moo daan génn sax dem diaspora ngeen jël ko dugal si kaso bi El Malick ngeen tënk ko takkal ko bracelet ba mënatul génn réew mi ah kan Amadou Ba génnul Sénégal passeport sax est-ce que Amadou Ba am na ko sax laay wax man Amadou Ba bu Pastef Birame Souleye Diop musuma ko benn yoon la yaakaar naa benn yoon laa ma si dégg ñu ne tukki na xaw ma dem na France xaw ma fan ñooñu fu ñuy jëlee milliards fu milliards di jaar ma am na ngeen a fen Sénégalais yi fen leen a fen ba Sénégalais yi seen bopp non Sénégal ni ngeen ko yàqee sax yéen dafa ëpp mais sama gars yi li wax ji lenn la 2024 wallahi lazim réew mi dafa war a soppeeku te kenn du ko soppeeku dul yéen dem leen ngeen jëli carte yi dem leen ngeen jëli carte yi gis nga ñii dañ leen a gañe bu yàgg bañ leen gañee yàgg na waaw léegi nag lenn moo leen dese dañoo nekk si guerre communication guerre médiatique la ñu nekk moo tax toujours damay wax patriote ne ni ñun nañu focus si li nga xam ne mooy l'essentiel parce que nit ki mënoo nekk di ko gagné ba pare mu di ko topp yow gagné nga ko am nga victoire continuer si li tax nga gagné ko gën a yokk victoire yi si sa kanam yow mais bul gestu jëm ak moom si ginnaaw léegi nag beneen bi mooy ñoom instant bii nii ñoo yor alalu réew mi am nañ possibilité wax si bépp média yi ne si àdduna bi mën nañ fa dem 20 milliards voilà 20 milliards la wax si duul xaw ma 20 milliards xaw ma man sax xaw ma lu ñuy wax parce que du ma leen di seetaan ay daggati vidéo rek laay aw ma sax temps toog di seetaan ay kuy duul kuy fen voilà léegi nag guerre médiatique bi nga xam ne moom la ñu nekk ñoom
ñun dañoo war a focus ñun ñu xam ne plateforme yëpp ñun ñoo leen moom buñ waxee luñ mënti wax ñu baleen fa buñ leen sax seetaan sàkkamtumaa nag bay dem bay jël seen vidéo di ko dugal si suñuy ay plateforme naan xoola kii lu mu wax soxlawuñu ko ñoom ñu ngi wër adduna bi yor nañ ay milliards ñu ngi dem di fay ay médias internationaux yi di jënd ay plateau toog complicité par France ak France 24 ak RFI ak ñoom seen mais pourquoi tamit ñi nga xamante ni ñooy suñu ay leaders yi nga xam ne ñoo fi des dëgg la comme ñoom ay El Malick ñooñu mënuñoo génne ñooñu bu ñu mënoon génn dem nañ France 24 wala RFI mais ñi nga xam ne ñu ngi diaspora doon ay cadre Pastef nañu dem si télévision yu mag yi ñu toog démentir toog wax parce que dañoo ne si guerre médiatique de gis nga ñoom fu mu toll nii lenn rek lañu yaakaar xeex bi seen victoire 2024 bu nga xam ne moom la ñuy jéem a lewal yaakaaruñ ko dara lu dul si guerre médiatique bi parce que carte du leen ko jox jàpp Ousmane Sonko dugal ko si kaso bi def nañ ko ba pare léegi nag li ñu ko yaakaar mooy si médias internationaux yi lañ ko yaakaar médias yooyu nag yéen waa Pastef yi nga xam ne yéen a ngi nekk partout si monde bi dem leen si médias yu mag yi ngeen démentir leen bu leen xeeb ñoom lu ñuy def nii parce que coup yooyu la ñu am parce que Cheikh Yérim bu leen fàtte 2019 li ñu fi Cheikh Yérim doomaam Seck boobu def violeur boobu parce que moom dafa violé ñu atte ko doomam violé ñu atte ko te ñoom ñaar ñëpp dañ leen wax da ngeen a violé tuumaaluñu leen dañoo violé beneen bi keneen ki ñu ne ko yow da ngaa juddoo sa yaay ak sa papa ñoo bokk benn baay bu leen jur kooku du exemple beneen bi mooy ma jambal jaañ xaw ma dambal jaañ ni ko gars yi di waxee kooku suufu Sénégal yëpp la toog suuf si genn wàll gi moom Macky Sall ñoo ko bokk du lum moom kooku dafa am intérêt défendre Macky Sall beneen bi may mën a ndur fay adduna yëpp ñoo taxaw seetaan déglu xaw ma kan moo ko doon waxati ñuy wax si diggante ma Prodac moom ak Mame Mbaye Niang dégg ngeen loolu ñooñu liñ nekk lu normal la ñooñu bu leen classé ay journaliste da ngeen leen di classé ay journaliste xaw ma journaliste da ko Assane Diouf doon waxee xaw ma voilà léegi ñun lan la ñu war a def mooy ñun bu ñu ñoom ay duulkat lañ waaye nañu fexe parce que sénégalais yi ñoom xam nañ ne ñii dañuy duul dañuy fen ay fenkat lañ nañu fexe ba sénégalais yi nga xamante ni ñoom gis nga seen discours yi tubaab lañ koy wax dañuy dem lox tubaab mais ñun nañu fexe ba suñu journalistes yi nekk suñu leaders yi nekk diaspora ñu dem comme ni ko Dambodj defee Dambodj dem na Gambie parce que moom kenn tënkut ay tànkam defuñ ko ni ñu def El Malick Ndiaye xam nga El Malick Ndiaye dañoo yeew ay tànkam ba mënul dem fenn Birame Souleye Diop tey man damay séentu tey benn Birame Souleye Diop Thiès la dëkk de ma toog ñu ne ma Birame Souleye Diop de mu nga Kaffrine loolu beneen affaire la ñu ne ñu toog tey nga gis benn Abass Fall Dakar la ñu ne Abass Fall de mu nga Matam comprendre ngeen ñu ne benn comme kan laa mën a wax tudd sax voilà parce que bu xoolee parce que boo limee ñaar ñu am liberté sax doo continuer ñëpp lañ tënk xoolal Fadilou Keita mu ngi ci kaso bi Macky Sall ñun ñëpp suñu leader yëpp la jël tëj leen ba kenn mënul génn kenn mënul dem fenn El Malick Ndiaye mënul génn Dakar lu dul mu posté Facebook am buy posté sax dana xool lan la war a posté sinon ñu dem jëli ko denc ko ci kaso bi ñoom ñu ngi ci pexe denc Pape Alé Niang balaa 2024 léegi nag nga ñëw ci journalistes yi ndesee ka néew nga ñëw boo demee Walfu ay Moustapha Diop ay Mass Mboup ay nu mu tuddati ay Mame Birame Wathie ay Pape Makhtar ñoo fi des comme ay journalistes Sénégal sax léegi da ngay compter quoi journalistes yi nga xam ne dañoo intègre bëgg seen dëkk sax da ngay compter quoi xam nga ne loolu danger mënu koo weesu suñu réew moo xam ne da ngay compter journalistes yi ñi si baax waaw nga dem seen TV ñu ne la bi ab journaliste mu ngi taxaw naan moom gisul parrainage bis ndax waa Pastef est-ce que génn nañ sax di parrainer kooku nekkatu journaliste kooku leneen la xaw ma day faatu naka fenkat boobu maanaam foofu la réew mi yegg si danger buñ lay tànnal ay journaliste da ngay compter buñ ne la Pape Alé Niang compter nee na Moustapha Diop dem maanaam da ngay waaru quoi léegi nag ñun suñu leader yëpp ñu tënk leen amuñ suñu leader bu mën a wàcc si àll bi amuñ leader bu mën a dugg si àll bi léegi yow defal sa bopp sa leader fi nga nekk nga wàcc terrain bi wax ak maire yi wax ak paa yi ñu dem jëli seen carte électeur dem jëli seen carte parce que ñii fen yi ñuy fen ñoom fen yi ñuy fen si plateau yi nii mënatuñoo nax benn sénégalais mënatul nekk léegi nag dafa am ñuñ mën a fen mooy tubaab bi comprendre wolof déggul ñun lu ñuy wax ñun suñu biir ñun la ñuy wax tubaab yi moom mënuñoo xam ñun lu ñuy wax léegi leader Pastef yi nekk outside nañu dem si plateau yi nañu dem si rajo yi si télé yi si outside ñuy démentir Cheikh Yérim Seck ak ñoom Moustapha Diakhaté fenkat ak ñoom Madiambal Diagne wax ne ñii ay fenkat la parce que boo xoolee ay seen Afrique la xaw ma seen télévision seen gis nga même France 24 français yi duñ ko seetaan France 24 africain yi làkk français ñoo koy seetaan tubaab boo taal jaakaarloo woon nga ne ko ndax xam nga France 24 danaa la xaw ma ko comprendre nga mais xoolal yéen mais dem leen fa ngeen démentir africains yi xam lan mooy xew Sénégal en réalité la moo xew dëgg-dëgg ak fan la ñu jëm yéen ñi ne si biti laa wax responsable mais nekk si benn dëkk naan man maay coordinateur passé fii man maay lii passé loolu amul sens dañoo toll si guerre boo xamante ni kenn waratul am temps kenn waratul toog
dëgg la levée de fonds yi ñuy def am na solo dajale nit ñi ñu ñëw dajale fa xaalis pour préparer campagne 2024 mais loolu am na solo mais dee leen si boole bés bu loolu amee ba pare bu lendemain bi ngeen dem télévision ci tubaab yi toog wax ak tubaab yi waxu leen ak sénégalais yi xam nañ li xew dèjà dem leen ngeen wax ak tubaab yi ne leen lii ak lii ak lii moo am lii weddi démentir parce que dañoo nekk si guerre médiatique morne bi gis nga tey Sonko li ko may li mu am internet la ak communication politique laajun muuma de politique dafa laaj ngay wax di wax man leer na ma ne El Malick Ndiaye bu ñu tëkkutoon tànk bi tey mu nga RFI wala France 24 leer na ma ne Fadil Keita bu newoon si biti tey gars yi tey mu ngi génn dem feneen leer na ma ne keneen ak keneen kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi awsaay te waa Pastef fii ne Sénégal mënuñoo génn Macky yeew na leen dem leen si télé yi ngeen démentir bala ñoo yegg fii parce que ñoom foofu la ñuy sukkandiku gis nga même boo demee fii ONU United Nations fii maanaam ndaje adduna bi yi nga xam ne am na histoire yooyu la ñuy génne di indi di teg di démentir ñii di wax ñii di weddi parce que yooyu la moom la politiciens yi di suivre ñoom ñëpp ñoo bokk même ligne même secteur bu ñuy waxee ak fu ñuy déglu ñoom ñooy gisante kay mu ngi mel ni kii déglu Wally Seck ak Thione nu mu tuddati waa Pape Diouf ak Sidi Diop ak ñoom seen ñooñu rek la ñuy déglu mais ñiy déglu ñi nga xam ne dañuy déglu milieu politique bi rek la ñuy suivre mais ñooñu nekkuñu si di seetaan télé Sénégal kon loolu mooy li nga xam ne maa ngi koy sàkku si waa diaspora politique yi nga xam ne ñu ngi diaspora te bokk Pastef nañu dem si télé yi nañu dem si rajo yi démentir fenkat yooyu parce que ñu nga ay ñoom Cheikh Yérim Seck yi ay ñoom kii Jambal Diagne yi saa buñ génnee rek maanaam si télé yi rek am na bind nañ jox ñeneen yéen a gis ay articles yu génn bi ñi naan génn na Dubaay ak ñi naan article bi génn na fële ñi naan génn na fële ñi naan génn na fee comprendre nga nag gars yi génn bàyyi seen pataaral bii 2024 jege na ñetti weer a si des xaw ma ñaari weer amultul lu ngeen di toog di xaar ndax nemmeeku tour bi lan moo ko juróon Sonko di dem di nemmeeku askan bi ñi nekk biir Sénégal te doon ay Pastef doon ay responsable doon ay coordonnateur dem leen ngeen jege ji askan wi ñu jëli seen i carte électeur taxawu leen comme niñ parrainé nii noonu la ñu waree sensibiliser nit ñi defee parrainage bi ne taxawaay bi ñu am si parrainage bi ne lañ war a am si nit ñi dem jëli seen carte électeur yi waaw am na ku ne ma waa gars yi li ñuy tourné nii di wër diaspora seen député yeeg affaire yooyu voilà nañ dem def ko biir Sénégal wala ñu dem def ko Afrique ma ne ko non pourtant ñoom li nga wax dëgg la wante ñoom nekkul ne député parti bi wala député yi jógee ko Sénégal di ñëw si diaspora bi si ndaje yu ñuy def nekkul ñoom seen coobare la gars yi ñoo leen di invité maanaam da ngay créer maanaam comme tey New York ñun ñu ngi am benn meeting laa ko mën a woowee meeting dajale xaalis pour financer campagne bi 2024. léegi tey da ngay invité ay député ay Guy Marius Sagna ay kii parce que am na ñoo xam ne ñu ngi diaspora bëgg nañ gis Guy Marius Sagna bëgg nañ gis Cheikh Thioro Mbacké mosuñ ko gis bëgg nañ gis sëñ Abdou Mbacké par exemple bëgg nañoo gis ay Birame Souleye Diop bëgg nañoo gis ay Amadou Ba bëgg nañoo gis daal ñu bëri si parti bi mais mosuñ leen a gis voilà nga gis koo xam ne danaa la man xoolee si Thiam dama koy dégg rek waaye bëgg naa ko gis su ko defee yow nga invité ñoo ñu ñëw comprendre ngeen léegi su ñooñu ñëwee dañ leen a invité léegi nag ñeneen ñi nga xam ne ci dëkk bi yëpp ñëw ñu dajale xaalis foofu noonu bu ñu fa génnee am benn $100,000 wala $200,000 wala waa yéen a ma gën a xam léegi ñu def ko ci parti bi loolu rek moo tax gars yi di jóge ko diaspora Sénégal di ñëw diaspora ñu leen di invité mais nag li ñu wax tamit dëgg la ni ñu leen invité ñu ñëw Sénégal na Sénégal def ay programme invité leen ñu dugg ci àll bi comme ni Sonko doon def na suñu député yi tey par exemple benn Cheikh Thioro Mbacké waa Touba la moom warul def Touba rek muy base politique am na xëy benn jour rek ñu ne Cheikh Thioro Mbacké ak sëñ Abdou Mbacké gis nañ leen Casamance wala voilà fan yi sax dégg naa ñu ngi woon foofu sa Casamance wala ñu ne gis nañ leen sa Kolda wala gis nañ leen sa Matam wala gis nañ leen Kédougou ñu ngi foofu noonu ñu ngi liggéey bu am solo comprendre ngeen maanaam foofu la ñu toll fu mu toll nii kenn waratul toog xam naa ne toogoo leen mais gën leen a taxaw waaw gën leen a taxaw te fu mu toll nii parrainage bi comme que mu ngi jeex ñun am nañ kenn xamul lu ñu am si parrainage ni mu toll léegi nag li des mooy gars yi dem jëli carte yi voilà gars yi nañ dem jëli carte yi di rafetlu waa Touba taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ñoom sëñ Cheikh Thioro sëñ Assane Mbacké waa Touba yi foofu liggéey bi rafet na ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak Khoureyssi Thiam ni ñu def wàcc ci terrain bi parce que politique boobu la ñu soxla politique boo xam ne leader yi doo dajeeg ni naan ko leader Amérique fii léegi da ngay génn dajeeg benn maire wala benn ministre muy dox dem jël otoom nga taxaw nga waxtaan ak moom wax ko sa gis-gis si politique réew mi wala dëkk ngeen waxtaan mu dem mais politicien du star yaa ngi dégg parce que staru askan wi nga war a nekk mooy maanaam
soxlay askan bi comme ni ngeen wàccee dem wàcc ci terrain bi Cheikh Bara gàddu kurus gi sol xaftaan dugg ci terrain bi ànd ak xurey si ànd ak ñii ñoom Birame Souleye dugg Thiès ñii ñoom El Malick ba mënu dem Jolof mais Dakar ñoom ñu ànd dem loolu politique boobu la ñu soxla même bu Pastef jëlee réew mi incha allah loolu la ñu soxla nit ñi di wàcc dem si askan wi parce que fii amul nu fi nit toll bay aj sa bopp foo yeggut parce que ñun léegi ñun xamewuñu amuñu star quoi ñun Sénégal bu defarlu mooy suñu star Sénégal bu baax Sénégal mooy suñu star Sénégal moom mooy suñu lépp loolu la Ousmane Sonko wax li ñëpp bokk ñëpp jot si ñëpp wàcc seen bopp ci suuf ñu dem affaire bi jëm kanam ñëpp jàpp si waaw waa diaspora jaa ngeen jëf yéen tamit vraiment taxawaay bi rafet na liggéey bi rafet na parce que yéenay Pastef tey bu ñu demee ba toog di ko tuumaal naan ko dañ leen di financé dañ leen a jox ay milliards diaspora yéen a tax parce que bépp activité politique ñun dañuy def ba def lu état bi defut loolu moo jaaxal état bi xam nga ñoom xaalisu état lañ yor xaalis suñu xaalis ñun ñu yor suñu xaalis boo xam ñoo koy liggéey di ko joxe te kenn di ko joxe ak xol bu sedd guy moo tax njaaraama waa diaspora loolu moo leen jaaxal ñun lu ñu yor du jeex parce que ñun yoruñu keesu état yoruñu keesu kenn keesu liggéey joxe lañ yor te loolu mooy li barke loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li dagan nga xamante ni lii bu ëllëgee yàlla du si toppul si lenn saaguwuñu kenn tooñuñu kenn dañuy liggéey di ñàkk di ko si def te yàlla rek tax te képp ko li ma gën a neex si mbir mi képp kuy joxe sa alal da ngay kontaan di joxe sa alal ba pare di kontaan parce que da ngaa xam fi nga koy def da ngaa xam ci ñi ngi koy jox. kon sama gars yi focus bu leen dugg nag si ay détails yu ay sëriñ su am problème ak ay tarixa yuy porté wante plainte ak ñun suñu yoon newu si ñun suñu politique du suñu yoon newu si ay tarixa yu am problème ak ay sëriñ yuy dóorante martoog ay sëriñ bu naan bii diiwala jur ak fii nga bokk ñun suñu yoon newu si loolu suñu yoon xam nga si la nekk li ñëpp bokk ñëpp jot si mooy réew mi tegu si yoon ku am say problème personnel ngeen réglé ko bu leen dugal seen groupe WhatsApp yi ay sëriñ yu am problème ay sëriñ yuy xeex fii ay sëriñ yuy waxante lu ñaaw loolu da leen di féewale rek parce que ku kenn ku ne am na gëm-gëm ñun nañu focus si l'essentiel mooy jëli carte yi parce que gis nga nguur gi li tax muy tëgg ay làmb chaque jour muy tëgg ay làmb bëgg nit ñi réer nit ñi duñ xam lu xew ñuy def lu ñuy def teg seen dil askan wi xëy benn jour ñu ne Amadou Ba nga xam ne mënut a gañ a parcelle ga nga xam fa la dëkk